ñun de dañu am té luñu jaaxal da dañuy ñëw voter ñu neñu ñun waruñu voter fi dañuy transférer yobuñu Bunkili té ñun mësuñu voter Bunkili fi lañu yagg voter bureau 5 bi lañu yagg voter loolo ñu jaaxal nak té amnañu luñu nakari nak ñu bari nak ñibbi nañu dañu bari won fi lool nak ñeneen ñu yobul len Bunkili ñeneen ñu séji ñeneen ñu konda ci xayma yeen ñaata ñan bari nañu ma sha Allah mënuma ñu mënuma len konté mënuma len lim nak ñibbi nañu ñu bari ñibbi nañu dañu mer bi ñibbi xulo nañu fi ba sonu na té li nak neexul neexuñu tay neexuñu suba da fi lañu yagg voter Mari Afinko Diatta ku xol suñu carte d'identité bi bureau numéro 5 Mari Afinko Diatta té ñu yobuñu be Bunkili té ñu xamuñu sax fuy Bunkili lool nak c'est pas normal loolo ñu metti nak wa lool motax ñi wax suñu doléance wa metti nañu lool ba ci kanam yalla nak legi lan ngeen nara metti nañu lool xamuñu nuñuy def amuñu pexé fu mu tolli amuñu pexé metti nañu buñu amon pexé ci def ni nak mom bay nañ ko yalla parce que tay ji yene nañu ñu voter ñu nekk ci jamm waye nak wolof ndjay neena jamm ak pexam yalla ak dogolom aduna mu solo bu soobé yalla liñu bëgg yan nañ ko yalla may ñu bari ñoo ñibi xal xam nga ne liñu def ni rafatu tay rafatu ëlëk waye nak lu bay def rek sa bop lu bay def sa bop ndax li dafa ñaaw ñun ay sénégalais la ñun ñëpp kon na dañoo wara def li nga xamantene yëfi jaakar lool ak bëre amul ragal nañu def li nga xamantene lool moy dem ñëpp voté comme ñu yaga def fi mësu am problème voté li mësu fi am c'est la première fois mu ngi doora am fi kon na amna lo xamantene dafa ñaaw té li dafa ñaaw ñaaw na té ñaaw na donc biñu xëyé ci suba famille téel nañu ñëw malheureusement biñu ñëwé dañu dugg ci biñu ubbé bureau yi à 8h dañu dugg pour voter mais dañu fekk ni sen tour nekul ci liste alors biñu ñëwé saisir ma wax mako ak application wër ndomba bi ñu vérifier effectivement ñu gis que ni sen tour yi dañ ko yobbu au niveau de Bunkili plus précisément ci ben village bu ñu Makotom té ñom laccu ñu mësuñu def mësuñu laccé ñu déplacer sen vote mësuñu dem renouveler mësuñu dem en fait feulé ci commission bi pour déplacer sen vote donc dañ ko def sciemment autorité administrative ñu xoma ñoko def wala xoma ñan ñoko def mais vraiment c'est du sabotage dañu saboter processus bi.